maa ngi di bëggee tey nag maa ngi sama benn xarit boo xamante ni moom laa leen bëgg présenter c'est mon frère c'est mon ami yow aw na nga def. laa la def nii. laa la def nii laa la vidéo ma sànniwu ci nag. avant de faire une vidéo tu me demandes da nga léegi lan la ma war a wax. fan nekk ni ma ni Massar laa wax. tey ma ne dugg ci biir sar. Massar yow paasan loo yebee nit ñi yow ba naan ay ma daggal yow fan yii daggal nga jël nit ñi quoi. non ma jaxaseeg nit ñi yow baat amul non yow kan nga yeb. yow bay daggal nit ñi yow. kan la ma daggal. xamoo koy daggal. daggaluma kenn bu ma ko indi. yow taxawoon na fii xaw ma daggal sama duggee ci ma daggal ku ma neex aw ko. déet lan sëñ bi dama ne. ba ma toogee ma xol la metti. waaw maam la ma naqari. waaw. xanaa sañ na ma yuuxu. waaw mais yuuxu ak moo ko Massar li ci loolu. kama ka wax est-ce que dama ñëw ba si aw ne la sa sarab nangam. boo ne ma sa sarab man la sa sarab. yow ginnaaw waxuma la ko kay. yow maandu rek lu tax nga war ma mën a laaj. mais sa sarab bi foo ko jëlee. parce que dama toog gis lu ma soof ci dëkk bi di moo doxee neexuma. waaw mënuma si dara aw ma doole mënuma xeex ma yàlla ma dugg ma kër tëju. dressé ma liste nag la ma yor. liste nga yor. diw. te si nekk. daa am waxtu. waaw moo xam ne yow la ma ko jagleel. léegi ban heure nga damaa toog jàkkaarloog mag écran di seetaan Tottenham Pape Matar mu la dugal. waaw wala may xool Al Nassr Sadio Mané la dugal. Sénégalais yi daal fu ñu nekk Koulibaly wala kenn sama xol di sedd ñoom dañuy sedd ma xol. ñoom joueurs yooyu. ay Lamine Camara dama ñu xool di kontaan. ay Iliman Ndiaye. grand Iliman. dama ñu xool ma xol di sedd. yéen fi moo seddee noonu en parallèle. damaa daggal. noo ko daggalee. ñu yàq réew mi. ka yàqul réew mi nag bu ci gis sa bopp moom réew mi kasi liggéey rek tey def lu baax. xamal ne bokkoo daggal kenn daggalu la. waaw te dafa ne ni daggal goo xam ne faa daggalee yow nga aimé keneen. Naby Vision nga xam ne ñaa ngay daggal. kon ku aimé rek daggal nga. ku aimé daggal nga. waay Samba. ba te réew mi toll foo xam ne day daal. c'est-à-dire gis nga Sénégalais yi ni ñuy souffrir est-ce que vous êtes conscient de. yàlla na fi yàlla def jàmm. amiin yàlla na fi yàlla wàcc xéwal. amiin barke ci yiw. amiin ak jubab dëggu. amiin réew mi Sénégal dafa war a naat sëñ bi. wallaahi nit ñi dañu war a dunda. wallaahi bien ñëpp bien. xool leen Qatar bi jël coupe d'Afrique d'Asie. nekk maanaam coupe d'Afrique maanaam ñun suñu kaan. ñoom seen kaan bokk. coupe d'Asie. Qatar jël na ko tey ren. te doon 3-1 Jordanie. ñooñu seen dëkk yaa ngi avancé ñu ngi liggéey. ñun nag ñu ngi nii rek. Massar rek la rayante. léegi Sénégal dañuy tiir nit ñi bal pistolet ñu ñàkk seen bakkan amu fi woon. léegi am na fi. président Macky Sall nag ak ñi mu àndal. dañu war président. ma ne président Macky Sall ak ñi mu àndal. dañu war a du ma wax sax président Macky Sall damay wax Sénégal ñi nga xam ne ñooy. ñàkk lu tax président Macky Sall. non parce que moom yorul réew mi. ñi yor déet damay wax moom xam nga moom kilifa la ma nga ca kaw yoonam new ci. waaw waaye ñamu dénk ñu yore. ñooñu laa wax. gouvernement bi quoi lan leen dénk nañ ko doxal normalement. vraiment. buñ ko doxal nag mu yëg nu bañ a yëg nit ñaa ngi leen dee daggal de ci mbedd mi xaw ma yëg nañ xaw ma parce que coow li moo la. ñoom li ñoo liggéey mu baax wanewuñ ko bu baax bu dee am na. waaw amul visibilité waaw amul visibilité. bu dee amu ko ñu wane ko. bu dee nag nit ñi tamit li ñoo dund si ñoom laa jóge. ka si gis sa bopp daal moom. aw ma ko moom. aw sëñ bi tey la bisab appel danoo xëy Cambérène dem Ngor. war a xëy dem jàmmalaahi. incha allah Naby baal li nga Vision def tooñ baaxul baal beneen yoon baa day filmé dee ma laaj ma kii yow da nga kii trop man aw ma daggalee ma fayu de. non daggal du ma la daggal du tax ma laa daggal. yow defoo du ma laa daggal. baa nga defee nag mën na ma la daggal te doo ko yëg. waaw noo may daggalee du ma ko yëg. fa nga nekk laa kaa defee. man na aw ma dugalee ma néeg. déedéet déggoo ma aw ma fayu ma ne man tamit ala daggal te doo ko fekkee yow it. dafa fekk nga yëg ka baa ko yëgul noo kaa defee. nga daggal ma te yëgu ma ko. xam nga fi ne nii baa tiktokee ba yem ci daggal xool mu la aw xam ne aw la noo waxal sa yëfa bu fekkee nag xool nga ne du aw rombal dem. nga ne ko la saf sarap. sarap lii. sarap lii waa sarap lii. sarap lii. waa sarap bi lan nu mu lay inspiré woo ci plateau bi. sarap xol bu jeex sa xol xam nga sama mbokk yi ba ñu demee géej dellu si. affaire yi sàmbara jaxasoo.
dina taxaw sànni mbaaleeg yëpp daan na waay sarab lii la bon lii xamul géej yëpp jaay ngeen waaye seenab waa gars yi gis ngeen tey kii laa lay indiloon tey Naby Vision. am leen jàmm